أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة نصحني والسلام على عالم في مكة سيد المكرمة ترجمان أني أسمائه أمر أتباعي أن مولانا يتركوا طريقة محمد التجانية لأنها بدعة وعلى خرافة آله وكفر. قال وأنت وصحبه نعم، من قرأ تواليفك يعلم أنك عالم، إذا ورضي لا الله نحتاج عن أن نتكلف الذهاب. خاتم الولايات المحمدية مولانا أحمد بن محمد التجاني، وعن وارث سره مولانا شيخ الإسلام حاج إبراهيم نياس. mbokk yi déglu fu ñu mën a nekk si biir réew mi ak si bitim réew ñu ngi leen di nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawféex di ñaan yàlla mi nga xam ne mooy borom jàmm yàlla nañu may jàmm, waaye yàlla nangul ñu suñ koor, nangul ñu suñ xeetu jàmm yàlla yëpp si barki yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. mbokk yi seetaan seen bi di déglu kàddu gi fuñ mënti nekk ñu ngi leen di nuyu, gën nga sell ci nuyoo boo xam ne ñu ngi ko tibbee suñ biir xool di ko jëmee seen jëmm yu sell yu tedd yu baax yi, di leen di wax ne ñu ngi nekkoon ak yéen suñu waxtaanu koor doon waxtaane ragal yàlla. suñu waxtaan wi paase xoon ñu ngi ci waxoon boo defee ragal yàlla lan la ci yàlla mën a mayee, boo defee ragal yàlla naka ngay muccee. ragal yàlla di bunt boo xam ne bunt bu yaatoo la te mooy diine. ragal yàlla di mun a musal nit ki, ragal yàlla di mun a yombal sàkkuteef yépp. nga xam ne boo ragalee yàlla sax da nga mucc, sa alal yi tamit dina mucc, dana ñoŋe. sa alal dana si muccee, dana si ñoŋe woo. ragal yàlla nag ne ko boroom xam-xam yi firee mooy ne ragal yàlla ñu ne mooy imtisaalul amri wajtinaabi nahyi. Cheikh Tidiane min xaysu yarda la min xaysu tarda. Cheikh Tidiane mi ne ragal yàlla mooy jëfee ndigali yàlla yi, waaye yi nga xam ne daf ko tere nga bàyyi ko. boo koy bàyyi nag ci ni yàlla diglee paa yow ni nga bëggee. loolu la, yow ni nga bëggee bu fekkee nu koy toppee mën nga ñàkk a matal, waaye da ngay xool ni nga xam ne moom la yàlla bëggee nga defee noona. ragal yàlla googu nag dafa am ay degré. am na ragal yàlla goo xam ne ragal yàlla am la, am na goo xam ne xaasatu la, am na boo xam ne xaasatu xaas la. ragal yàlla am moom mooy ne fexe jëfee ndigalu yàlla yépp, bàyyi ay tereem yi, maanaam fonk julli, fonk asaka, fonk koor, fonk jëf-jëf yu baax yi, bàyyi yu bon yi nga xam ne yàlla da koo tere, bu li joxe bàkkaar yu dëngee waajur, danga de fen, rambaaj, jaxase yu bon yooyu yëpp nga fexe bàyyi ko. yooyu boo nekkee si loolu kon am nga ragal yàlla ak xam. te boo nekkee si loolu sax da ngay am demande sa bopp, da ngay am danga de ku da ngay am kóolute si sa bopp, sa àll yi tamit dafay wóoru. ndax nettali nañ ne Abu Hanifa daf doon jaay boutique la woon, amoon na boutique doon jaay. bés muy génn bàyyi fa ku koy dimbale si boutique bi, waaye amoon na benn marchandise boo xam ne dafa am ayib, mooy dafa am yàqu-yàqu. mu wax ko ne ko marchandise bi ne képp ku fi ñëw bëgg koo jënd nanga ko wax ne dafa am ayib, wax ko ayib bu si nekk ba pare nga dog ko koo jaay bu fekkee ne bëgg na. dal di dem doxi soxlaam.
am koo xam ne dafa ñëw kam bàyyi si boutique ba waxoon ko loola mu ñëwee ne ko marchandise bi mu waxaale ak moom rek dal di koy fay dal di jël marchandise ma dal di jënd marchandise ba rek dal di dem bu mu demee Abu Hanifa ñëw si gannaawam laaj ki koy dimbale ne ko ah waxoon naa la marchandise bi bu ko jaay ndax dafa am ayib mu ne ko dama koo fàtte woon de mu ne ko kan nga ko jaay mu ne ko ah génn nañ de xaafi la ba départ de sara ànd Abu Hanifa ak ragal yàllaam rek mu daw moom Abu Hanifa dem dabi waaji dem ba jot ko ne ko maa ngi jéggalu ki ma bàyyi woon suma boutique dama ko waxoon ne ko marchandise bi dafa am ayib bum ko jaay wala kum ko jaay ku nekk naka ko wax moom nag nee na waxul la ko ba jënd nga ko ma andi la sa xaalis bugg nga dolloo ma marchandise bi ànd ak waa ji ñëw ba ci place bi dal di konte waat xaalis ba ko waa ji joxoon jox ko waa ji ne ko man mi tamit de comme yow da nga ragal yàlla naa man tam naa ji ma ragal yàlla maa ngi lay xamal ne la xaalis bi ma ko jox man tam yëpp xaalis bu bon la maanaam xaalis mu zayaf la bu bon la baaxul la jubadi rek moom ma dugaloon ci loolu nga gis ne moom mucc na ndax xaalis bu bon boobu bu ko utiliser woon nguur gi mën nañ koo jàpp andi ko problème kon ragal yàlla moom moo ko muccal foofu noonu loolu nag moom la ñuy toggoo képp koo xam ne wala moom la ñuy togg képp koo xam ne bëgg nga mucc nga fexe am ragal yàlla googu noonu loolu mooy ragal yàlla ak amatuñ fexe jëflante bi rafet sa diggante ak nit ñi fexe dégg nga sa jëflante sa diggante ak yàlla rafet fexe yi tamit ba sa ndigal yi la yàlla digle yëpp nga nekk ci tere yim la tere yëpp nga bàyyi ko moom mooy ragal yàlla alaam ragal yàlla xaas nag moom ñu moom mooy waxiya an laa tazkura shay'an si wallahi taala nga fexe nag ba yow doo tudd dara doo nekk ci dara doo xiraat dara lu dul yàlla lépp loo nekk rek na nga xam ne dégg nga de ci yàlla la aju bu boobaa am nga ragal yàlla ak xaas yi mu ne nag bu fekkee ne da ngaa bëgg ragal yàlla ak xaasatu xaas yi nag moom waxiya an laa tara shay'an xayrallahi tabaraka wa taala inna taqwa xijaabun baynaka wa bayna kulli ma siwa allahi taala fa takunu akmalu maxjubun an wujudi shay'in ila an wujudi lxaqi tabaraka wa taala mi ne nag bu fekkee ne bëgg nga am ragal yàlla xaasatu xaasi nag moom dangay fexe ba yow doo gis dara fee dafa waxoon doo tudd dara doo tudd dara lu yàlla waaye fii dangay fexe ba sa gis-gis bi moom bu boobaa nga tënk ko ci yàlla rek looy gis rek yàlla nga cay gis nga def la nga xamante ne nii moom la Seydina Abubakar waxoon amul dara lu may xool lu dinaa ko gis ak yàlla kooku maa yetu ak yàlla gi daan lool dégg nga Seydina ma ñu laaj ko mu ne amul dara lu may xool lu dinaa gis yàlla ci ginnaawam dégg nga kon dégg nga ñooñu amoon nañ ragal yàlla xaasatu xaas yi mooy nga fexe ba lépp looy xool rek danga say gis yàlla nga fexe ba xijaab bu nekk ci diggante ak yàlla nga dagg ko ba nga xamante ne sa jëf yëpp jëfu yàlla lay doon sa wax yëpp waxu yàlla lay doon sa yëngatu yàlla lay doon bu boobaa amatoo benn kiiraay sa diggante ak yàlla bu boobaa nag dara nekkatu fa yàlla mooy kii def yàlla mooy kii dindi loolu la boroom xam-xam bi di wax naan falam yabqa ilallahi la shay'an xayruhu fama sama mawsulun wa ma sama bainun mi ne boo góorgóorloo ba dara desatul sa diggante ak yàlla dara nekkatu fa amatul jokkaloo dara nekkatu fa yàlla rek moom ma fay nekk bu boobaa nag am nga ragal yàlla xaasatu xaas te loolu moom mooy buntu bi nga xamante ne ni moom mooy jëriñ ñëpp foofu tamit la siyaam bëgg a yóbbu mooy fa la dégg fa la siyaam bëgg a yóbbu fa la mooy koor gi foofu la bëgg a yóbbu ndax yàlla bu muy wax nit ñi ne
yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala allazina min qablikum laalakum tattaquun ndere sax ngeen amee ci ragal yàlla kon bëgg na jaam bi àgg si ragal yàlla jaam bi yegg ba nga xamante ne nii lépp lu mu gis rek yàllaa cay nekk jëpp jëfam rek jëfu yàlla lay doon bu boobaa dégg nga de nit ki dina mën a nekkin nga xam ne moo tax yàlla andi ko si àdduna moom mooy xoolam bi dara du ci nekk lu dul yàlla jëfam yi dara du ci nekk lu dul yàlla te loolu mooy bunt bi nga xam ne fa lañ soxlaayay jaam bi ndax laalakum tattaquuna gi nekk si aaya bi mbokk yi ñuy déglu fuñ mënti nekk si biir réew mi ak bitim réew ñu ngi ñaanal ñëpp jàmm yàlla na yàlla defal ñu ragal yàlla gu sax si xol yàlla na yàlla defal ñu ragal yàlla goo xam ne dafay sax si jëmm yi ak cër yi ba dundin bi mën a jekk ba dundin bi mën a rafet assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu